ñom ñep rek ñi fi tew ak ñi fi tewu ca nga xamne ñom ñep dafa am ci luñ nekkon waye xam nañ ne mbir mi président Macky Sall la parce que ciow li ni mi bari bari ak ku fi feug sa deune Macky Sall rek ay yakar ak ko may do kep ku fi feug deune la wax ak ko meuna doon mo xam ñi nek ci bir coalition bi ak ñi fi nekkul kum meuna doon ku ne Macky Sall nga yakar waaw wa nit ki nak waro ko yakar yeb ko dañu xanté deug nit ki mëno ko yakar yeb ko kaw la giñu nek tay damay wax né projet yi fi am tay ak li nga xamné liggéey la bu fi nek kenn mënu ko def ko du président Macky Sall kon gis nga waxuma sax yeen waye ñi nga xamné sax dañu waxon né ñoo jité yeen coalition yi ma ngi leen di wax na leen nañ del ci wat ci rang biñu liggéey ci derrière président Macky Sall ndax lolu rek mo lay mëna dimbalé amu ci kenn la wax ku mëna taxawal benn porte lampe bu Macky Sall bu ci japp ko mëna don la wax nak lér fu fi wa xaar ko ci Macky Sall bokk bu soobé yalla da nga bu sey bagage teuri sa la ngi ci donc nañ leen waxante deug xam nga man naane local local la tu waye kep ko do muti local ba bare yow xam nga ci sa bop ne la kaw la di xare muy man muy kenen ku meuna don xam nga ne muno ko def mok lu may def ci table par exemple Macky Sall nako jappale ko meuna don muy man muy ñi nek ci ñi fal ku di nek yakar na dem ko ci table president nako jappale ko lool mo meen waaw kon kay ñun ñep la ñen and rek jërul ciow jërul kuro bu fekke kaw la mo ñi intéressé ñun ñëpp nañu ranger ci gannaaw président Macky Sall nit nak su fekke ne moy sa kilifa wala mom nga yaakaara def da ngay fexé baye xel limi da ngay fexé baye xel fa muy joxagne da ngay fexé baye xel li ki di nekk ci kanam lan la nga and ci ak mom pour mu yeggal la fenn donc ma ngi invité ñëpp ni ci coalition bek ni nekkul ci coalition bek ñëpp rek bu fekke bëgg nañu dimbalé Kaolack ne ñew and ak ñun ci bir coalition bi pour jappalé Kaolack dimbalé Kaolack ciol li mi bari bari ñi nekk ci bir Kaolack majorité bi président Macky Sall xañna local bi jaxaso na ñepp ta saro waye ñi fi ëpp jabootu président Macky Sall kon nak ma ngi wax Hadi Fall nañ leen jappalanté pour ñu dimbalé Kaolack Kaolack soxla na dimbal ci lu nekk Kaolack projet yi fi nekk ciolé yi fi nekk dama ne lima wax lu leer la benn maire ci biir département bi sa président Macky Sall kon nak buñ leen nax askan wi ñu range ci gëna président Macky Sall pour li taw ak soxna ñu ñepp ñu mën cey japp taw ci pour ko mëna gis bopam ci ñu suñu kanam lolu mo nek wax ji di wax ne fi ci biir département bu Kaolack nga xamne président Macky Sall tanal lañu ay candidat jël le directeur général Pap Demba Bitey boole ko ak madame le maire Aissatou Ndiaye Ndiafat jël len jital len ci département bi jël Ahmed Youssouf Ben Zenou président conseil départemental bu Kaolack jël Aliatou Ndaye Sakho mi toftango boole ñi nek ci bisu national bi yépp Kaolack am nañ sas pour taxaw coalition bi gagné à 80-85% parce que li ñu jëm suñu kanam ne xana nit man nga merel mohammed ndiay merel khadi fall merel ami fall merel salimata waye xana am lo bëggal Kaolack su fekke am lo bëggal Kaolack nak moy wote coalition bi moy ñi gëna ci lolu problème yi nekké ci dama ne su bo wone Kaolack yépp med mu na mëna fa ñam dara ne ak ku mëna doon ñepp la wax bayima kenn dama ne kenn mënu fe tabax portal lamp benn portal lamp kenn mënu ko fe tabax ci président bu sul bu doon lolu moy deug donc vraiment nañ len delo ci xali ca baña sank Kaolack Kaolack limu nekké ci ay jafé jafé doyna seuk kenn war ko porter pour def ko ci sa bir poset yaakar na li wala yaakar na la lolu sax yaakar na né ñi ko xalaatul xam nañ na mu ndar ñi fi nekk tay ñu di len wax mo xam généroy Macky Sall yi la mo xam ñi nekk ci benen kala dama né suñu bëggé dimbalé Kaolack il faut ñun ñëpp ñu joxanté loxo pour président Macky Sall meuna ñew dogal loxom japp ci lim tambali dama ne nañ leen fexé ba projet président ubbi fi ñu fexé mu yeggaliko ba tambali leneen lolu moy dimbalé Kaolack amul leneen